Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. asalaamaaleykum mbokk ñi asalaamaaleykum mbokk na internet Bakakak TV ñu ñëw ci deuxième phase finale bi problème Nguel Dione ak lan moo nekkoon jafe-jafe Nguel Dione loolu yëpp dinañ ci ñëw ñuy wax képp koo xam ne bëgg ngaa wax ak mbër wala nga bëgg a wax Nguel Dione mën ngaa woo ci 76 799 73 20 Nguel Dione nuyu nañ la ñu ngi lay béy. sëñ maa ngi lay fay. Nguel Dione durant boobu ba léegi gis nañ jafe-jafe yi ñu ñëw ci deuxième phase finale bi toogaay bi métti loolu mais est-ce que yow durant bi nga toogee 4 ans ñëwoo ci làmb ji est-ce que dellusiwaat ci làmb ji jékki-jékki dellusiwaat ci làmb ji nekk oto est-ce que dina yomb ci yow. non du metti sama côté. parce que man tooguma. lu leer na la ne gannaaw yow bay ndaanaan ñëw ba nekk. waaw. ah nee nañ ku nekk paaru Sarko de doo. waaw kooku moom borom baax la. borom baax la te aussi ñeme na bu métti. ak booy yi yëpp. waaw kon tamit xam nga ñun loolu mënuñoo jàpp. bu ñu ñëwee rek dañuy yokkaat. def sànni buum te booy ga rek. waaw buum bi sax dañ koy gën a yokk mu gën a dëgg. le karawaas bu gën a saf daal karawaas bi day gën a saf. mais Nguel Dione tey jamono jooju boobu ba léegi ñu xool ci liste simple bi gars yi séntu la ba son gisuñ la ci. non lutte simple bi man dama doon dem bu ma toogee tamit di seetaan lamb. rek ma mën a tey sama bopp. ndax la def ni pour lox parce que man. dama bëgg lamb ci sama bopp di ko dund. billaahi mais nag xam nga tey boo demee am yenn tolof tolof yoo xamante ne da la neex. nga sonn ci lool sa waa dem sonn ci lool. bu la nee arrêté da nga war a arrêté. mais Nguel Dione est-ce que jafe-jafe yow mën nga ñu cee ñamaat tuuti ana la jafe-jafe yi yan jafe-jafe yoon ak jafe-jafe yi fan la jógee woon. jafe-jafe yi moom. ci cadre bu mbokk ci cadre lamb la lamb nga ko jëlee woon. cadre bu mbokk. parce que am na benn lamb boobu fekkagul tolof tolof yi daal na boobu lamb ja fa la nekkoon. Fatick boo passé Fatick mu ngi ko fan ci Fatick. gàncax lañ ko jaay même chose Cheikh moom moo fa yóbbu woon parce que kooku. dafa doon bàyyi temps yëpp ñu ànd dem boobu. dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi de. allo. allo oui. Tons ci loo nekk. mbaa yaa ngi si jàmm. yàlla na sant yàgg koo soxla woon. champion wuyul waxal ak sa kii. Thierno maa lay ziar maa lay delloo ziar bu baax ñaax reñ loo borom Colobane maa lay ziar bu baax a baax naka activité mbaa am na jàmm taw ka waaw ñii nii de toogal suñu waay sa kii seen ñoo gën a kontaan waaw noonu lay def non day baax insha allah rabbi waaw non ñoo gën a kontaan parce que gis nañ taxawaay yi. waaw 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 waali waaw waaw. champion ci loo nekk mbaa yaa ngi am jàmm waaw loo xelal sa champion ak loo koy dolli ci ñaan yi. mais est-ce que bu ngeen pare woon tey gis combat tey di ngeen sëg bëri. loolu nga wax de gon pare ngeen daal fi muy nii mais looy xelal sa loo koy xelal en tant que jege ñaale mbër.
Mhm. Mhm. mais moom dafa bokk ci làmb yola yaa macha allah yor na gabari mbër yor na ci doole mbër mais caacaayu mbër bi moo xaw a des looy wax ci loolu ah non caacaayu mbër moom dafa xaw a set de est-ce que du seddaay boobu moo koy tromper toujours ah kon baax na kon ñu ngi leen di jaajëfal naan am na ñeneen ñuy sonné ci ligne bi mais xam naa ne dafa xaw a occupé waaye di la jaajëfal yow tamit vraiment kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax ñu ne acay jàpp leen Bakakak TV ngeen abonné aimé partagé mu gën a yomb ci ñun doomu séeréer waaw ak caatu Bambey mu ngi lay dégg de non mardi mooy doon suñu invité bu soobee yàlla waaw moom lañu jël invité mardi bu soobee yàlla caatu Bambey waaw jërëjëf acca merci beaucoup gon dégg nga kooku li mu wax ndaxte olof Njaay ne na nit ku ne nan laay def nit nu ma koy def mu ne laaj ko ay mbokkam ñii tey ñooy sa doole tey bëreetoo tey ngir sa jëmu bopp mais da ngay bëre ngir askan wi di bëre ngir sa supporters yi nga xam ne ñu ngi ci mbed mi di xare di reyante ana looy wax ci loolu. non loolu moom li ma ci wax rek mooy. nit ñi. waaw buñ la jàpp. da nga xam li tax ñu jàpp. waaw. waaw te man nag tey. dama nekk nit koo xamante ne. mën ngaa maa gis mooy sedd nii. mais bu caaxaan jeexee beneen nit la gis. loolu man xamal naa ko sama bopp. parce que man ragaluma. billaay walaay te fu may jëm damay jëm sama. boo ma gisee nga xam ne góor yàlla dégg gi ñëpp. man du ma téye du ma la. billaay walaay lu dul yàlla neen la gars yi ñëw. te loolu yaakaar naa dégg. mais tey dafa mel ni dafa jot nga fay gars yi bor bi nga fay bor ndaxte dafa mel ni say supporter da nga leen a yoral bor ndaxte boobu ba léegi ñu ngi toog di la xaar di la dégg te mën a guñoo dégg dara ndaxte koo ku woote danaan combat. boo bëggee dégg de. depuis démb ak tey li ma enquête ci ay affaire ma ko gars yi combat lañ yaakaaroon ni yaakaaruñ ko woon. xam nga tey ñii yaakaar loolu soxla nañ sa combat. billaay walaay combat laa la wax gars yi li ñuy xaar ci sama combat. su ma ko amoon yow di nga ñëw ne ma nga jël yaakaaroon loolu. mais yow sa diggante dinaa la jox fay benn adversaire boo xam ne sa diggante ak RTS boobu ekkee ngoon est-ce que ba yéen ñaar mun ngeen a bëri combat la de. ak RTS waaw. man moom bàyyiwuma. ndaxte yow yaakaar naa benn combat nga am stade RTS am ñaari combat. non. RTS moom ñu jékki ndaxte yaakaar naa chaque invitation moom mu ngi toog di dégg mu yaa ngi may dégg bu baax yow laay wax ngeen jonal ngi nii yéen ñaar seen combat bu fekkee ne kii buñ jógee fii dina am nu mu demee am na ñu ñuy dégg tamit pour taxawal combat bi ana looy wax ci loolu ak looy fay say supporter ndaxte supporter moom dañ leen a yoral ko. non te xam naa ne fu ñoo gën a yàkkam ci sa combat. li ma leen di fayee moom du yomb combat bu métti lay doon parce que kii nekk sama wala te di nga bëri. di nga xeex te di nga bëri. di nga bëri. te di nga indi mbooloo tamit. dinaa indi mbooloo dinaa animé stade bi. dinaa la door dinaa la daan dem ñibbi. saa waay ni nga wax garaaw na de. dama ci dogg li ma la wax nii. dama ko xam parce que dama xam li ma nekk. mais est-ce que tey bu ñu la joxoon avancé di nga ko fanaanu. waaw lan mooy loolu. man. waaw. nee naa la man tey. avance buñ ma ko joxoon. sama papa bu ko validé dama koy lekk dem ten. est-ce que wax nga say jege ñaan. gaa yaa ngi nii di ma dégg. dafa mel ni gars yi dañoo la gën a soxla combat ndax te ku ne yaa ngi ree ci kaw yaa ngi ree rek. man li ma gën a jaaxal da ngay ñëw ànd ak say gàngoor parce que souvent invité yu bëri bi ñu ñëw ak seen gàngoor bi. non ñii moom boo bëggee dégg-dégg mënuma leen a bàyyi. mënoo leen a bàyyi ginnaaw. parce que tey xam nga tey suukar ak soow boo ko xasee jaxase ñoo ko sepa. mukk.
yal na yàlla doole an bi yal na leen yàlla may kattan ak muñ ak xol bu ngeen ànde te mu sax dakk ci yéen ah tey ñu kontaan bu baax tey Nguel Dione def gaa yu bari de nee na mbëri Bawol yi li tax ñu teel a bàyyi làmb mooy gànjaay bi ma dem. waaw gànjaay bi gànjaay boobu bu ma fa demee. boobu man kese maa àndoon Cheikh def ko woon ma dem. dafa woon nit nga ñu fekk bi ko may dem ay xale yu ndaw laa àndoon te bu ñëw damaa dem ñu may fekk yaa ngi dégg ba benn booy bu dëkk ci biir Tungo ci biir Tungo waaw kooku moom moo ma daanoon foofu demee final mais mën naa wax ne bopp ma galaaj moo tax mu daan parce que jàpp naa ay ngembam ngemb bi ma ko jàppee ci laa gis sentir sama loxo yi maanaam ci nga gëj a sentir ne loxo ci sa ci yow la sax loolu mooy tooke booy bi def ma am rek ma ko mu nekk lu ma métti mais yow da ko waaj te yow waajoo ko mooy li ma la wax ci biir wax rek parce que damay jéggi mooy li ma la bi wax ci biir wax ndaxte lamb doone dégg naa lamb bërëbtal rek yor naa sama doole mën naa bëre waaye xaaral ma dem ca lamb dees koy waaj te yéen lu bëri loolu dafa manqué ci yéen waaw loolu moom amul parce que boobu bu ma la fay noonu man affaire sëriñ boobu man kii ma ko woon baax waali bii moo ma doon dimbali ci lu bëri parce que bu ma amee tolof tolof moom ma yóbbu ci benn at kooku ginnaaw yàlla ak moom ñoom ñoo tax man nga ma yaakaaroon ne man dinaa dox sinon sama tànk yi doo ko dox mais loolu la parce que loolu benn fan jar na yéen am na benn jour dama ko rappelé bu baax jour boobu dama toog suñu kër dama ko leen ko say jour boobu laa ko woo ma ne ko est-ce que duñ dem ci saa waay mu ne waaw boo ñëwee mën nañ fa dem ma takk suñu saret ñu def waa ji defal ma li ma defal tamit jox ma ko tamit li yàlla xam daal doy na parce que xam lépp wax lépp waaw mais ñu ngi sant yàlla pour l'instant yàlla na yàlla dolli sutura ñu ngi sant yàlla gon dégg ngeen ko yéen mbër yi ndaxte boro reenu ñam bi la kenn xamul fi muy demee te mbir mi dañ ko def kaw góor mais fi mu ne nii dafa weesu kaw góor ndaxte kenn ku ne dafa am foo xam ne boo fa yëgee tey dafa mel ni xare la ndaxte bëre bu njëkk ba maam yi dañ ko doon koy waaye tey def ko ay comme xare mais tey la gën a kii bu gën ndaxte dañ naan bu njëkk bëre séeréer moo ko moom mais instant yi séeréer moom moo ko non bëre moom instant yi waaw maanaam tey séeréer yi ñoo ko moomoon mais lem muy message boo xamante ne maa koy ñooy leader yi nekk Bawol tey ñun boo bëggee nekk si sa entraînement nekk ci sa liggéey ak entraînement ni ñu nekkee nga am combat bu lay seetaan ngay dem di daanoo ko jóg ba combat bi ñëw yaa ngi dégg dañuy ñëw si lamb ci si ginnaaw lañ lay feet yow lu fa nekk yow yaa koy def léegi nag yow boo boolee di xalaat loolu ak li nga daj si combat bi su boobaa day metti moo tax leader yi nga xamante ne ñoo nekk dëkk ba nañ jàppe xale yi surtout est-ce que yéen ba ngeen di dalee ba di bëre ba léegi am nañ kenn koo xam ne jóg na ci leader yooyu dimbale leen gisaguma ko est-ce que mos ngeen a am combat dem seeti maire bi pour mu jàppale leen ci ay combat non loolu moom defaguñ ko sax waaw parce que tey boo gisee maanaam waa Batal gis nga li nga bokk waroo xam xaar kenn ne la lii yaa si bokk gis nga tey man bu ma yàlla jagle woon yéen ka nga xamante ne daf ma jéege mu am combat man du ma xaar mu ñëw du ma naan combat bi man bu ma gisee affiche bi dama jee def lu ma war parce que loolu mooy nit mais nit ki waroo xaar nit ki ñëw taxaw di la naan man dama am combat nii ak nii ak nii nit ki da nga koy jàppale fi ñu war a jàppale nii da nga koy jàppale ba mu koy bëgg ba mu ko soxla waaw boo bàyyee ba mu weesu nga door koo jàppale loolu amatul njëriñ instant yi ñu nekk nii ci lañ soxla jàppale parce que xale buy jàng dox jàppoo ci mbagg yi bu daanoo gémmiñam mën naa nag loolu dafa am solo gars yi dañ ci war a bàyyi xel ñu jàppale xale yi ñu mun a te olof Njaay tamit nee na ko ci biir bu neexee yaa jaajab ca mbagg waaw boo gisee tey olof yi ñu gën ñoo am sens ci lamb ji instant yi combat lu mu leen jaralul amul billaahi combat lu mu leen jaralul suñu koñ bii ñu nekk nii Cité Bissap
booy lu ne lañ may wax boo amee commande so wax ngeen bi dañuy ñëw stade yëngal tey boo gisee tey mbiru séeréer bu amee mbiru olof combat daf ñuy dominer côté yu ne waaw ndaxte du question supporter du question animation lépp moo leen ciy tey loolu dañ ko war a bañ ndaxte moyen ñoo yëmul waaw moyen ñoo yombul parce que tey ñi li ñu ñemee sacrifier ci lamb bi ñun duñ ko def tey da ngay dem naan lii du ma def lii du ma gaañoo damay tax nit na fi gën nit ki bu la jaralee booy dem mooy ngay dem ak sa bopp mais di dem di xalaat booy waajee tey stade ne bu ma demee dañ ma fay gaañ doo dem mais Nguel Dione tey ñu ñëw tey say adversaire boo dëntaan adversaire tey yan adversaire nga soxla potentiel yoo xam ne buñ la ko joxoon tey di nga sëg bëre ak ñoom ma ne waaw bu ma ne booy Sénégal waaye bari naa koy adversaire mais nag du ma tudd tur non si ndax mais promoteurs yi yaa ngi may dégg am na promoteurs yi am na ñu lay dégg tey mu may woote am na ñu lay dégg te am na ñoo xam ne day ñoo soxla say combat tey ñuy xool ay adversaire potentiel yoo xam ne tey Nguel Dione bu ñu ko tegaloon dina am nañ yaakaar ne combat dina mën a tax ci biir saison man waaw xam nga docteur Rew invité woon nga ko waaw docteur Rew mooy sama man xale bu ndaw Docteur Rew mooy sa mag mooy sama mag ah moom man dafa maa mbër bëre nañu ci korité bi dafa mbër daan revanche boobu man soxla naa Tapha Mbeur Nguel Dione revanche la revanche boobu soxla naa ak kan assassin bu ñu la ko joxoon bu baax non foofu mënaguma faa dugg mën a ko wax ndaxte dafa am daa am gàtt-gàtt yoo xamante ne dama koo bëgg a dindi il faut nga foot ko bu pare doog a jàll waaw daa am gàtt-gàtt yu ma bëgg a dindi ba pare ah sa waay yow nag dafa mel ni gaynde da nga yeewoo fanaanoo xiif de ah billaay wallaay ndaxte Docteur Rew su ma juumul combat man maa ko njëkkoon a montel combat yàlla def combat boobu antu ci diggante bi avant ñuy laataan confirmé muy jël beneen combat ñu koy ñaanal tamit combat yi muy jëm yal na ko gënal bi mu jógee mais tey dafa mel ni benn adversaire nga ñu mais tey am na yeneen adversaire yoo xam ne non am na adversaire mais ñooñu ndaxte Saman bu Bambey sa adversaire la ñooñu ñëpp samay adversaire la mais man waaw internet bu ngoy sa adversaire daa am la lu ma soxla internet bu ngoy man li ma lay wax ni dafa adversaire laay tegale sama adversaire la Internet- man bàyyiwuma kenn internet bu ngoy sa adversaire la Saman bu Bambey rek sa adversaire Mbaye Radiakhé xëy na da ngeen a jég yow da koy mën ngeen a bëri du bu ngeen doon bëri sa adversaire la sama adversaire la waaw Sal Faye ñu koy wax Nguel Dione ngeen jëm bu Mboxodal adversaire ngeen man daal xam nga lan moo ma gën a li ma la wax nii ñu wax ci ko muy ban combat xam nga daa am gàtt-gàtt bu nekk ci biir suñu biir dëkk te gàtt-gàtt boobu laa mënatu nga bëggoo bàyyi mu wéy mënatuma koo nekkaale si biir dëkk waaw dama koo bëgg a faxas benn yoon mu dee maanaam ku daan sa mag daal dangaa bëgg a ñëw bu fayu fekkee pare na na jël sama Tapha Mbeur bu pare mu jël sa avance donc daal dangaa bëgg a mel ni Thiat ak Siteu ku daan Thiat Siteu nee na dina la daan te fi mu ne dafa mel ni pour baa ngi daan xam nga ma wax la leen ci ay côté gis nga combat boobu maa ngi woon stade mais maanaam sama xol moo ma moyul maanaam ma doog ci dox di dox ci biir stade bi nga wàcc bi parce que xam naa ne moom bu fekkoon mu ngi si woon état yu mu nekkoon amul champion mu daanu lu loolu am na champion loolu am na maa ngi koy nuyu au passage suñu gëj a tegee waaw ak sama doom ndey papa bi doomu jantar boobu maa ngi koy nuyu bu baax aussi mais combat boobu faw ñu jaar ci bu baax combat boobu foo nga jaar ci combat boobu ba pare loolu gun daal combat boobu da nga ne mooy sa jéggi siraat ndaxte bëggoo jël beneen combat bu dul boobu non boobu nañ ko taxaw nañ ko taxawal bu jëlee sama combat dinaa ko dum dinaa ko daan ba pare def rek mais est-ce que dina ko jël am loolu ci moom la mais en tout cas man daal revanche bi soxla naa ko revanche bi soxla nga ko soxla naa ko ah kon moom mu ngi lay dégg incha allah dinañ ci ñëwaat mais tey bu ñu jógee woon foofu tey fi mu ne nii looy xelal say morom ñi nga xam ne ñoom nga bokkal jéew non su may moroom te ñu amoon ay tolof tolof ak ci nga jot a jaar loolu leen di xelal. non affaire bi moom benn yoon neex da nga si nekk muy bari ay xaaxaar ngay dox di jéem yàlla nag moo la mën a sauver ak say jom
métti na trop fu métti waaye di yem. ñi dañuy xam ne yëfu góor la. foofu góor la daal. foofu góor la. parce que tey caat mi toog nii. sant woon mag la maa ngi koy dégg au passage ku ñàkk ki ñaan la tamit aussi. parce que fu ma toll man dama ko fay gis. te tey bu ko neexoon tey mën na di doxalee ne naan borom mag la ay nit. mais moom xolam moo rafet. yàlla moo tax ma la ko wax xolam moo rafet moo tax man dama ko bëgg sama ko. te yàlla rek tax yàlla leen yàlla defal jàmm te mu gën ci yéen. te tamit loo xamante ne day ñëw ci moom nar koo faagaagal bu moom bu mënee njëkk si man na jaar ci man faagaagal. waaw loolu rëy na. boobu foofu rek la yem. waaw boobu foofu rek la yem. looy wax say supporter ñi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi toog di la. ñooñu moom man moom amuma seen fay parce que depuis boobu ba léegi gis naa li ñuy def kër ga tey boo ma ko fekkee suñu kër. booy da nga yaakaar ne nga fooree di wax lu nekk. ba tey bi ñuy ñëw. lu ne ñu ngi koy wax. ma ne leen yàlla baax. kon promoteurs yi dégg ngeen ko muy man ak sama morom ñoo ci bokk yam ndaxte boo ne man rek booba fekk mbir mi dafa neexul bon am na beneen naka foofu koo soxla woon ngel jon mu ngi lay dégg. Ama maa lay ziar. waaw maa ngi sant yàlla. allo. waaw maa lay ziar yaa ngi jàmm. Baye Fall Baye Fall Sandaga. sama doom de maa lay ziar de. borom sabo yu baax yaa borom la ko diskel. dana suñu njaatige galaay. naka mu nag mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. waaw gis nga noonu lay demee ñun kontaan nañ baax si yéen tamit. wallaay ñoo gën a bëgg lu baax a baax yéen kenn di yéen. loolu baax ngeen. Aliou. waa réseau bi de dafa mel ni mooy daw. waaw. Baye Fall. Aliou. réseau bi mooy daw bon Baye Fall ñu koy jaajëfal depuis Sandaga. Baye Fall la depuis Sandaga mooy nuyu waa Sandaga yëpp. waa Rufisque. kon tey dafa mel ni ñu mel ni genre yi dafa mel ni tey loo doon liggéey juróom tey war na ko multiplier bu mu mot 15. ndaxte lii rek jar na xare boo dee ndaxte du yow kese yaa fa nekk. tey moroom nga fa nekkal. te tey bëgg nañ tey lii nga am ni tey ñu am ko wala ñu am di ko rot mënuñ ko am. kon tey jar naa tax nga gën a góorgóorlu waay. acca ana looy waxtaan looy gërëme say supporters ak say am di jëm ak fans yi nga xam ne toujours boo jógee gis nañ suñu ginnaaw. non ñooñu moom man aw ma seen fay yàlla laa leen di bàyyi. mu fay leen. parce que tey waa Batal nit mu bëgg man xaw ma law xëy na yàlla moo ko def. parce que man xale bu xayma la aw ma dara. dalu ma ne mais ñoom ñoo ma jël bokkal ma seen bopp. loolu tamit maa ngi leen koy delloo bu baax. waaw di leen sàkku ñaan fu ñu mën di toll rek. di leen lancer benn message encore. ñu jàppale xale yi. parce que lamb ji dañ cee am wàll. da ngeen ci am wàll te jotagu leen seen wàll ci naar yi. loolu suñu wàll. kon dafa métti trop pour l'instant. parce que tey boo ko xoolee da ngay dem liggéey. nga wàcc dem entraînement. wàcc dallu bi nga war a dallu sax doo ko dallu dem xëyiwaat. moo tamit loolu métti na. so mënoon nañ toog comme ñoom. mais trouver suñu réew rek. parce que tey boo waxee ne Batal. caatu Batal. Batal mooy wax na jum bu Batal Ama bu Batal. na jëm numéro 2 bu Batal. yaakaar naa turu Batal la. parce que waxoo ne waxoo fa tur kese. waaw ndaxte boo nee Batal rek bàyyiwul dara. ñëpp nga fa nekkal ndaxte fi mu ne nii buñ doon xool tey ambassadeur day bokk ngeen ci ñi nga xam ne ñooy yéenay sensibiliser jeunesse yi nag Batal. mu nekk fierté mu nekk loo xam ne aussi ndam la ci yéen mais ngeen gën a góorgóorlu waaw. waaw ñun moom dinañ góorgóorlu parce que ku ci mel ni man nii moom moo ko ngi dégg dama jóge mer nga jógee non yow moom xam naa ne sa mer moom du mën a giife fii combat bi taxaw rek yàlla dafa ñu monté ko mu jàll rek mooy mënoon a tax sa mer giif mais instant yi mënu mën a yomb moom du yomb. non du la ne di dalal tamit day wax lu ko neex rek mais du yomb. xam nga lan laay ragal. gars yi ragal jël sama
gars yi ragal jël sa mais ni nga waxee ni est-ce que sama pour ñu jaaw ko jël dina yow. mais tamit ku bëgg a kara faw nga ñeme kaani. mais gars yi man moom duma la fen damay raag. da ngay raag. damay xeex ba wàcc ci kara yi. waaw su may tëdd wala keneen tëdd laa ci bokk yemale man ragaluma dara yàlla rek laa ragal. ah mais yow ni nga koy waxee nii gars yi kaw ma ne dinañ gaawal ak sa avancé. mais xam nga tamit nit moom boo bëggee dara foo ko def dara. mais dara loo xamante ne. mais est-ce que doo nëbb kuy doo ko nëbb doo. kuy combat mën naa ko nëbb. mais bu nga combat bi nëbb ñëwee combat yi taxaw ba nga doog a wane. bu ñu tëjee bari bu ñu tëjee bari boo taxawee nii ci télé bi di ko wax nii est-ce que gars yi dinañ gaaw a jël sa avance. bàyyi acca gon ñu ñëw nañ ci fay bi ci cappaandaw li di nuyu ñëpp di nuyu kulubum rek képp koo xam ne yaa ngi seetaan Bakakak TV à travers le monde entier ñu ngi leen di bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñoo def Diourbel Ngoy Bambey bàyyiwuñu kenn surtout waa Batal gi nga xam ne tey ñoo nekkoon suñu invité du jour di nuyu Ngaskop Bakakak di nuyu waa Sessène Batel Njalit toog Ngol bu ñu limee dañuy juum wala duñu matale ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di la wax ne tey dernier mot moom mooy gars yi gën ñoo jàppale. waaw ñun moom xeebuñu kenn ñu ngi taalal ñëpp la. waaw pour ñu jàppale ñu mën a prouver lu ñu xam. waaw parce que ñàkkuñu ko. Batal Ngoy sax laay wax. bëri na ay liggéey. yoo xamante ne muy parti politique muy yeneen ak yeneen. bëri na ko. waaw loolu ñu war a ñàkk. soxla nañ ko instant yi lañ ko soxla. instant yi ngeen ko gën a soxla ndaxte olof Njaay nee ne bëccu biir bu neexee yaa jaa jàpp sa mbagg nit ki boo koy dimbali da nga koy dimbali ba mu ko soxlaa waaye doo xaar ba mu yëfee doo koy dimbali. bon waa Bambey ak autorité bépp koo xam ne ci département Diourbel nga bokk rek ñu ngi lay lancé di la interpellé di la ñaan nga jàppale xale yi nga xam ne lam lañu optimi def ko ñun seen i métier ñu ñaan ñëpp di jaajëfal ñëpp di naan boo beneen jërëjëf. so tamit tawuma la foofu mais sama gars yi foofu la dégg parce que daa am fu ñu ma fee waaw sama gars yi waa Cité Bissau benn tali bi yëpp maa leen di bégg waaw ku si mel ni Aliou Faye ngeen koo xam ci tool maa ngi dégg ak ñoom Mbaye Ngom ay ñoom Alaaji Adama ay ñoom Pierre gaa yooyu yëpp ay ñoom Ngor Jibi bayuma kenn daal di ñuy sama père Ajuma ji waaw di sant waa Sandaga ku si mel ni Galaye Ndiaye moom moo DG may dëpp ama Ousmane Thiam soxna ci poste ñoom ñëpp maa leen di ziar di leen taalal loxo ne leen ñu jàppale seen rak seen fils waaw di bëgg nag gaa yi nga xamante ne ñoom laa àndal ku si mel ni Thiatou Mbambe Waly 12 ans ñoom ñëpp maa leen di ziar bàyyiwuma kenn ku ma tuddul tamit nga xam ne bëgg naa la see boole. parce que man boole nga ko ci. waaye xel mooy fàttu. bàyyiwuma kenn ay ñoom Mama Balde Ndal John Cheikh Mar ordinateur bu Batal. gars yi yëpp bàyyiwuma leen ay ñoom rajo la moo fi nekk yëpp maa leen di dégg. waaw ñu ngi lay jaajëfal. aussi ñu ñëw ak yéen ne la waa Sen Production am nay rendez-vous le 24 décembre arène Adrien Senghor. foofu nag ñu ngi fay teg 1 million de francs CFA ñu Mbayang bi mooy féete ca woy wa Paalo bu Fatick mooy féete ci tegu la ñu woo rendez-vous ñëpp bàyyiwuñu kenn di woo ñëpp rendez-vous le 24 décembre arène Adrien Senghor buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm jaajëf